li si yéene kaay yi ñu si ànd ak Malal Junior Diagne. bismillah bingo ak binga ñoom ñoo lëmbee ëttu yéene kaay yi xëy génn si altine tey ji journal bii di Le Quotidien dikk ak ñun ci kii di président Macky Sall ndax am déet dafa nar a doon candidat ci élection 2024 yi journal bi nekk ca Diamniadio ni président Macky Sall waxoon na fi ci atum 2019 ni bii moo nar a nekkoon mandat bu mujj journal bi samp itam ab laaj ndax waaw am déet moom Macky Sall dafa nar a def kon waxeet journal bii di Le Quotidien dikkaat ci ndaje bu amoon ca palais de la République gaaña fare ak Macky Sall sampal ko ndëndëmb ni ko faw mu nekk kon candidat ngir doxal ñetteel bi mandat ñenn ci ñoom sax ni du ñetteel bi mandat ñaareel bi quinquennat lañu ko war a tuddee li wér te wóor mooy journal bii di Le Quotidien ma ngay laajte ndax moom Macky Sall dafay topp kon élu yooya ci seen bëgg-bëgg mbaa dafa yëkkati kàddoom wax ni diw moo ko nar a uutu ci yile élection Sud Quotidien moom daa ji dikkaat ci cutus maanaam ndogal bi juróomi téeméer ak fukk ak ñaari nit ñu takkal ay ndombal tànk ñu nekk ay maire te bokk ci benn bokk yaakaar jox njiitu réew mi Macky Sall ngir mu sampaat ndëndëm doon candidat bokk ci wote yi moomu leen ndaje ma nga amee ca palais de la République te gaaña farek Macky Sall ni moom Sall ngaari Lamtooro Bourguédé moom képp moom dong mooy seen candidat du keneen boobule dogal nag mën nañ ko fekk ci L'As ci Les Échos ci La Tribune ak Direct News Le Soleil itam daaj ni ko fàng ci xëtam bu njëkk ni kii di njiitu réew mi tey ci ngoon lay wax ak sénégalais yi létt leen mbaa mu firi leen moom Macky Sall Soleil national ni dina wax jant wi day fenk jëm ci troisième mandat ci wàllam mbaa mu soow mu samp keneen ku ko uutu ci bopp nguur gi bu nekkee nag ni moom Macky Sall Lamtooro Bourguédé moo fës ci ëttu yéene kaay yooyu kii di Ousmane Sonko nekk ki gën a fës ci kujje gi ci wàllum politique moom itam tax na répp ci yéene kaay yi xëy génn ci altine ji Ousmane Sonko ci déclaration bu mu def kon jaaxale ko ci Facebook ma nga ca yëkkati kaddu yu wuutewul benn yoon ak yamu yàgg yëkkati Ousmane Sonko nee ci journal bi di La Tribune ne xeex bi daa war a jeex dañoo war a jóg taxaw tem ngir nag dakkal buur ak bummi gi Macky Sall nekkee ci bopp réew mi ci Les Échos maire bu Ziguinchor ni kon combat final moo war a am ngir nag ñu daal di libérer peuple Sénégal féexal askan wi may leen seen afiya ñu nekk seen donkaasi gi Ousmane Sonko daal di itam yëkkati kàddoom yàq lu mel ni xeme loo xam ne weñ bu ca dal dee kii di Khalifa Sall ak Barthélémy Diaz ne am na ñeneen ñu nekk ci langue politique gi danoo yaakaar ni la fi woon at yee ci ginnaaw moo fi ne ba tey jii daa mel ni kon ñoom Khalifa Sall ak Barthélémy Diaz moom Sonko daa jàpp ni dañoo nekk ci guddi gu bër sa tegul te itam dañoo war a xam ni nag la fi woon at yee nu weesu wonni na La Tribune moom dikkaat bu baax a baax ci déclaration ki jiite Pastefien yi moom Ousmane Sonko ni nag Macky Sall ak i gaayam daal gannaaw nekkat candidat ngir ut geneen mandat ci bopp réew mi seen itte yëpp ba ca gën a fës nees kon la ñuy def ba tasaare parti bii di Pastef daal di salfañe ak yelleefi kii di Ousmane Sonko loole sax moo tax ba moom Ousmane Sonko ci journal bii di Réew mi quotidien di dànkaafu bu baax a baax njiitu réew mi ci mbiram nag Sweet Beauté mooy cooli doxoon diggante moom ak Adji Raby Sarr Ousmane Sonko ni xel xaatul benn yoon njiit réew mi Macky Sall yóbbu ko ca kaso ba ndax nag bu ñu sukkandikoo ci Ousmane Sonko article bii di 161 bu code de procédure pénale bu ñu ko daal di jàppee moom ni ko ràpp ci kaso bi loolee mooy tijjaat kon beneen procès bu bees te kon dafay daal di salfaañe daan gi nu ko daan loola moo tax ba njiit réew mi ak i gaayam di tendeefal ak layaami boobu ba léegi Sonko daal di kon jeexal kàddoom ni askan wi nanu jattu takk seen digg ngir nag xeex ndax loola képp mooy tax nu am seen afiya journal bi di l'info quotidien moom jox kàddu Mimi Touré ka fi nekkoon ay jamono ministre de la justice nekkoon fi ay jamono itam premier ministre bu Sénégal ni gor ca wax ja Macky Sall moo waxoon du doon candidat moo waxoon ni ci ñaari mandat lay yem na jëfee la mu waxee woon ma bawa ko ci langue politique bi dem ci langue gi xewee ci autoroute bi nekk ci Ndakaaru Njaay foofee ci njeextal ay bés bi préfet bu Ndakaaru police gendarmerie ak i ndaraan ñoom ñoo yee fajar cuuy ñii di waa cité imbécile mbaa cité Daaru Salaam lépp lu fa nekkoon nim tànt nim kër bu jaaduwul gars yi tojota nañ ko ba mokk ni rumbax ña fa dëkkoon ñu buub leen seeni jabar seeni doom seeni dëbës ak seeni kaake yóbbu leen ci arène nationale ndëxëñ leen foofa préfet bu Ndakaaru ci le quotidien ni opération la bu ñu def nag ngir jeexal wàllu bidonville maanaam dëkk-dëkkaat yu jaaduwul ci digg Ndakaaru Njaay waaye itam fexee ni daal ba dindi fi lépp lu jëm si wàllu occupation illégale ñu jeexal ak wàllu tàggat yaram stade yéenekaay moom ma ngay dikkaat ak ñun ci kii di Nicolas Jackson sénégalais bi signé kon contrat foofee ca Chelsea ma ngay wax ak ñoom ci la mu nama kon def ca boobule équipe nekk ca
Angleterre Nicolas Jackson ni daal yéeneem yëpp mooy topp ci tànki Demba Ba mbaa def lu gën a fort te gën a rëy liggéey ba fa Demba Ba liggéey bu Nicolas Jackson moom di ñëw Chelsea kii di Edouard Mendy moom takk na ay kaakeem ma nga Arabie Saoudite dem na fa xaatim fa contrat ñetti at ak waa Al Hilal ngir nag ne yeggali yéeneem ci carrière am lamb ji la ñuy daal di tëjee yéenekaay yi ak suñu lamb mu dikkaat ak ñun ci Balla Gaye numéro 2 Gris Bordeaux Bombardier ak Baye Mandione mu ne ñeenti punkale ngi nii ñeenti mbër kaamil yu nekk ci lamb ji te am ay jafe-jafe lool ci at yi nu weesu mu ne ñoom ñeenti ñi ñëpp nag bu ñu xoolee ci jël yu nu génn ak ci combat yu nu jëm mooy tax ba fu mu toll nii juum ak daanoog fa xastalu waratu leen ndax nag ku ci dégg muñal ku ne la ca topp mooy nga tekki sa ngemb samp écurie te jox lenge yi tout tànk yi